فتبتو وكل فات رفزا فوسرقا وقبل السراد في نسيب تركا ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Naba, bokk ci daara yi nga xam ne moom la suñu Ibrahima Mbacke njëkk a sañ, ñu fi doon amal màggalug suñu Ibrahima Mbacke bi ñuy amal ci fukki fan ak ñett ci rakkaati gàmm. Tey mu yemoog le 27 novembre 2023. Ñu ko doon dundal nag ba weer bi teroo ba léegi ceeg kër sëñ Ibrahima Mbacke di nekk Daara Xodos. Tey di gis mujj bi nag ñu ñëwoon daje fii ci Touba Naba doon fi dundal màggal gi, ñu fas yéene ne ndikkal lépp lu aju ci màggal gi rek incha allah. Aleyka salaatum tiibuha arjanal islam rasabat jahanna waasata naaman aleyka salaamu harfuhu yastaribulka gurubiya yaamin daaw anni jalawtaha wa xablul hidaas salaata wajahla walika kasabta kamaat xaddasal xuni jaayam wa min kabli xalasta ya xayra man fakka kasabta bijaaxan bi wa kulli xamayto biifsillasi mahmasaka mustakin aska gosuka dasini deasaabusaaraten walil xulta faydan a jalal mahra walfulka alhamdulillah aqil mudin man kauna godi ayatin halal kita bil musamin ma jamin hinne hamin alhamdulillah aqil mudin man kauna wali ayabin halal kita bil musabin ma jamin hinni hamin ahmadu rabbi al-hasin hamdan kasiran la مصليا على كريم حاد الورى للملهم اذكر سر عرش المجد شكرا يولى في مسجد مسلما على الوادي كالكالي وكليمي شكرتها إذ غازاني بخدمة المعيساني ذا خدمة في علاني له وفاك ولامي أغرادي زاد لنا في الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا
ko dina di mbokk talib yi ku ci nek ñu ko ñuy ci turum ci ñoo bi gëna rafet di jittal ci ñoo bu baaxa baax serigne abdou khadim bakki nga xamne moy kilifa jotaay bi di nuyu baax serigne ibrahim serigne aliou bakki baye nuyu baax serigne ibrahim bakki mu mëna ko serigne bi kaddu diko teunk lek ci ñaar bi ci ñeek moy mu taglel ko nga xamne ñoo jitté won daaira bi kaddu nga xef serigne ko yëkati sant ko mbolem ñu xamne wolërante ñu ñom bi ci dété mu taglel ko serigne ibrahim serigne aliou serigne romi serigne ali mom tam mo yaral ak kaddu cyandam ko ñaari kaddu la kaddu bokku ak kaddu serigne bi bu jexale mu yim wala may ndax dafa xawa guddi mene kon dañuy door le jotaay bi commencé ko ci kaddu gi nga xamne mo ëndis serigne baye ibrahima ci jidé ko jël ko tamit jox mako bismillah kon mene kon serigne bi kaddu yi mo bëgg yëkëti serigne baye ibrahima ci nga xamne mo jité daira turulo serigne ibrahima oxet mbacke ci dekk bi momako yoni ak mbolé mag ñu xé bokku nako ak ñoom mu teunk tamit ñu ñëpp mu ñëk lek ay kaddu yu juk jëm ci mbolé ko xamné jappalé nañ ko ci liggéey bi mo xam goor nga mo xam jigeen nga mo xam ndaw nga way ko ci nek dal duggal nga sa ñaq dem nga sa doolé su tax nga sa xel ba mar sa ko bis bi activim activité mo tam mu xamné yëkkat ay kaddu jëm leen sant way xamné mënu ko sax mu ñëk ci cyant gogu nak serigne ci am mbacke gene walam nga xamne mom mo nek khalifa serigne ibrahima oxet mbacke ndax yakarna bu mbir mi acte fi rek tay mom la kon mi ngi ne mi ngi sant baax di gëreum di ñaan tamit taxway bu yagg lool ba lepp lo xamne yeen na ko liggeel wajuro mo serigne ibrahima oxet mbacke mu liggeey ko ci and ko ak yeen yow tamit mu jere kaddu yu baaxa baax sant nako ndax organisation bi yombalam nako ndax japp na ne bis bu acte fi rek sawtu na tax ak sax yeb ak sax tofel ak sax dem ci ba jeex kon lepp lu mëna def li nga jitu nak motax ñu dal ci xol diko def kon mi ngi sant ba di ñaan tamit suñu borom di nga katana la bu baaxa baaxa baax ba liggey bi dess mag di deng di sayram di serigne ci am nak ene wala ba def ko ci ba am ci da kawes ñor ñu ka ñaanal baaxa baax mu ngi sant bu baax nak di ñaanal serigne moustapha mbacke imam imam bu jakkay tayif ndax gis na ne heure ci bis bi dikke nak lepp lu japp dina ko bayyi ñew ci kër gi and ak ñi jang alcorane te japp na ne serigne moustapha mbacke lool kessel am mu jang alcorane kon bu gisee kep ko jappale lolé xolam na ci sédd kon cheikh moustapha lim def nit ñepp lako defal waye tamit dako def ngir kër go xamné dé sé bok kon ñi ñaan bu baax taxway bi yagg bu lool lool ay
ci ram tamit tay wër ba lepp lo xamne yeen nako liggéey ci dess dang di mu am ci lu kawé jottam muy sante bu baax ni mbolé kilifa dini go xamne tew nga ci bis bi bisu sey ibrahim ak ci mbakam kon mu ne sante le gëram muy sante bu baax tamit mbolé daaré alcorane yi nga xamne ñëw na tew ci bis bi ndax yaakaarna bis bu bu dañ koy japp ak diko programme lepp alcorane def ci bokkol kon buñu gisé kon ay daara djub ngir yalla ñew japp ci bis bi jeuf ci seen yene jeuf seen talib ñom ñep indi len ni fi jang alcorane buñ ko def lolé mom yi jitté organisation mom lañ ko defal waye dañ ko yobal baax baax kon mi sant kepp ko xamné ab serigne daara nga jitté say dongo ñew fi mi ngi ñaan alcorane giñ fi wacce lepp yalla yalla suñu borom defal len ci tawfiq fay len ci tamit xol bu rafet baax baax te gën len ci katanal bu baax baax mi sant bu baax tamit nak daara bi nga xamné mo daara wilaya yaakaarna magal gi amna dimension bu xamné yegg na fi ñi ñi xay ñu dëkk ci biir dëkk bi xagne suñuy gam ci biir kër dañ ñu xaw day sék waye ñoom sétane ben yoon dik nañ indi seen doole indi seen xel indi tam seen alal and ak ñu liggéey ko ba nga xay ñu sax fekk ñu xay liggéey ñoom ñu gëna rafa liggéey su loolu lepp dañu xamné kër yépp ben ndax bu diggé tay wala ñu diggé bayla ñoo ci Touba na ba liggéey fi defal ko kenn ku ma dañ ko defal Cheikh Moustapha defal ko kenn ku ma dañ ko defal Cheikh Ibrahima Cheikh Bak waye defal kenn ku ma dañ ko defal seen Serigne dañ ko defal tamit ñi nga xamné moy seen dekkondo kon ñi leen sant baax di leen gëreem ci liggéey bu rafet bi ligue passé bi way ligue bu set bi and ko ak nopi ak jëf rek te yalla tax kon yalla yalla katane len bax yalla yalla degeere len bu baakha baax te fay den ci ñene señ bi ni wax na nga ñaanal baxna ko wabi lahi bu baakha baax tax ay jambar lañ top ni sante bu baax tamit musale maire de la commune de Taïf ndax maire la waye teuru talib do wol tok ci kër gi ndax wacce na bopam def na bop talibem ba lepp lo xam dik na kenn du ko ci man do la ko def rek ngir fassit ben ndom tax bu fete waye lim fassene mo ak talib do wala so lolu heure bis bi diké dina ci gis yeenam dana ci dox dana ci wax dana ci jëf ko ni ñaan bu baax baax ci suñu borom ay fal yeen bi ci kaw bu lepp lo xam na la ko liggé ci commune bi mo am ci du kawé ndiar am mbolem ñu ko andal ñepp kon ñu ko sant baati gëreem ñu ko sant mbolem délégation Serigne Damfal mo fi tew kon ñu ko sant baati gëreem diko wax kaddu bi tan ko baax baax mu sele mère la commune tay mu se mbaytin ak mbolem ñu xam ñom lay liggé lo tan gogu na mo jité ci bu baax tamit sédu village dekk bi dis Ibrahima Gadiga bo mo xamne tamit lepp lu dik tamit ci mom la jaar ak mu and ak Serigne Dakk Diouf ñi xamne ñu jité and ak mbett di liggé ci liggé rafet baax ni leen di ñaanal bu baax baax yalla dafa leen katan bu baax ba lepp lu xam na lañ ko liggé dekk bi dekk Serigne Dakk Diouf Dakk ñam ci kawsin jott baax ko ñi leen sant baax di leen gëm wax ngeen nga goor ko lu baax baax mi ngi sant tamit bo leen dekk yo xamne wër na dekk biir Touba na ba mu commencé ko ci Taïf jaar Bayla Daru Minam digeen Wouga Kër Baba ak Sandou mbo leen dekk bo xamne rek ñi jogé dafa tew fi ñi leen sant di leen gëram ndax yaakaarna li ma ko xon rek beti bari nañ way ñun ñëpp ben pentu lay dajé bo ndax ñun ñëpp taif li ci ndax mo la Cheikh Moustapha Sall kon xeblay ñu mi di ñun ñëpp taif lañ ci kon ñu fi téw ñun ñëpp lay téw nañ ci wara téw muy seen atap Serigne lañ téw kon ñu leen sant ba di leen gërëm gis ci way bu baaxa baax ak rafet bi ak dox mbokk gi ak wolorante bu rafet bi kon loolu yaag mi yaag ci yalla sax bu baaxa baax ñu leen sant baax di leen ci gërëm daal mi sant baax tu wa daayira Touba na bi Serigne Baye Ibrahima ci tane ci bop bi jité ko and ko ak ay ndaw yu passef ak ay jigeen ñoo xam dañé passef ba lepp lo xamne tudde nañ ko seen serigne rek dañ kenn ku nek day jema taxé opplu sa morom sa namu gëna rafet def kon rek jappna ak xoli rafet la ñu yëneñu jamm do mu am kon señ bi na nga lay ñaanal bax ndax ay ndaw doom lañ ta setan mo yoon ndaw la gëna soxla kon di ngay ñaanal bu bax bax suñu borom dafa leen tawfiq bax bax kën leen kat leen deweral leen ba lepp lo xamne yëneñu ko liggé ci kër gi yëneñu ko liggé ci biir mouride yëneñu ko liggé ci biir l'islam suñu borom dafa leen ba kën leen tawfiq mi sante bu bax mi serigne Baye Ibrahima Cissé mi xay mo mo jité daara Ibrahima Ibrahima Cheikh Ibrahima Cissé ndax yaakaarna mag la ak njabor la yor ak keur la yor waye bu diké du tal dara limi tal dal moy fexé ba lepp lo xamni ko organisé magal gi mu jakk té lolou la mo mo nek ligéen kon ñi nga sant baax té diko kan diko ñaan nga ñaanako suñu borom xol katan baax ba ndax ñoom ndaw ñi xay ñoo top ci giram di rek ñu baax baax li ñu ci dé ndax toujours lu baax mo sé lay dox ak lu jégal bis bi ak lepp lo xamni ndax limu jëk soñé sax su moy fexlé mi alcorane bi ak salat ala nabi dina jëk ci bis bi ta japp na lolou kess moy ndariñ li ci def japp na lu ndariñ kon ñi sant baax ba nga ñaanal ko bu baax ba ni sant baax ni wa daayira Touba bi ñoom tam kën dem ñu dess mëna ci limu bëna Seyd Ibrahima Seyd Ibrahima xuma Seyd Ibrahima dañ ñoom dañ wax deug yalla ay jambar la ndax or su tiké duñu sétan ci liggéey bi duñu sétan tam ci jang alcorane duñu sétan tam ci salat ala nabi kon ñu leen sant baax ci leen kërëm di ñaan suñu borom katt na leen bu baax ba ci gatal da sëriñ bi kat yi la mëna néwon xañu nak ndaw li mo lotu te jammo mata bi waye xañu di ñu dëngul ak pour di ak jotaay bu gudd bi waye ma ngi jéggul bu baax ba fekkante na kat yi amna lu ci dess wala fekkante na kat yi amna lu ci xaw da ngeen xamné jamm lañu bind ci ak matadi ma ngi jéggul bu baax baax dewe nitu wassalam kon mëne kon dañuy jall ci
ñaara bi kaddu jox serigne ibrahim mom serigne aliou mbake mu jale ay kaddu bismillah serigne bokk yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré bu baax bis bu sel bi nga xamni kenn duko fatte tax doona na ko xamni ni ci jabootu cheikh mahamoudou mustapha rañé ko won na ci lool bu doonon liggey kat doonon jambar ku doonon ku bëgg serigne touba défar ñu bari ba tay ji bo xolé ñi jaar ci barab bi bo leen gisé ay tanéf la ci doon kon yalla ñu ko yalla fayal mu nekkon ko xamni ni boko xolé rek serigne touba nga gis ci mom kon kep ko xamni jaaru nga ci mom doon nga royikaay doon na royikaay ci yow mu melekan ñu amé won ta bamuy door liggéey bobé dik liggéey serigne touba jamono yoyé boné benn doori ñaar kon oké li ma doon wax daaw ni waris na bind ci mom téré jotoon na lool ay waxtu ñu gëna jot da bari na ñuy bind ci ñom ay téré waye mom fim tambulé won liggéey serigne touba bi ak xam ko yobbu bar na ñuy bind téré te eggu xofa kon nañ ko bayé wat xel bu baax mbiram nak dafa nuru won lu lam way ko uppon batine amu doon jambar lol ku ñewante won dooma adama la way ku bari won jariñ la kon yalla ñu ko yalla fayal cheikh ibrahim di yëkëti tay ji nak samay kaddu ci turu seigne abdou khadir ni momi tam mu jëlé ko ci serigne cheikh mi nga xamni moy magam tay ji li xamni moy khalifa Cheikh Ibrahim momi ni ko ñaaral bu baax so borom gën ko yagal gën ko wiral ndax momi roy kay la Cheikh Abdou nak ko ko nawla ndax nim top ci ginaaw te li moy yoon wi kon bakki yalla na fi yalla yagal te wiral la way ni rek la mëna mel jabar Cheikh Ibrahim mom ni rek lañ mëna mel ndax non la topi won magi bi fi yu ko jitu won yépp ma xamone digëntem Seigne Aliou ba doono li moko tuddé way sen nekkon ben ak niñ xarité won xamné kéro bi mujjé gisat tek signal yi sama kanam la defna ci guddiga ci suba gëna wacc ligé kon xamna ci lu bari kon ñu néna mi ngi wax ci touru serigne cheikh di sant talibé yépp ndax kër gi lu mëna xew tam talibé kon serigne bi néna mi ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm bu baax ci touru serigne cheikh gis na taxaway bu rafet na lool kenn mënu leen ci kër gi di kër yi ngeen dégg ñu yëngu yépp talib yi la kon yeen dessu leen ginnaw xam ngeen ki leen fi ñi leen fi bayil ak ki leen fi bayil kon ñu gëna gël gol war bu baax serigne bi da xolam sedd na lool man mi mako wax lootam lima wax lepp mën mako wax waye kenn ko leen nga mo na la wootu ci sa bop rek nga xamni li serigne bi wax rek gënon na gëna rafet buñ togon fi ba suba diko wax du jeex kon nak mbacke ñu lay ñaanal bu baax nga yag yag sa rak yi ni dalé ci serigne mbacke ba ci soxna ma abimé soxna daba ñom ñep ñu ngi ñaan serigne touba nak mu yagal den fi yeen ñi fi dess yalla leen yalla may témiraat nak yeen ñi fi dess nak jabar Cheikh Ibrahim yalla na yalla rus ñu nak ci talibé yi yagal den fi lool nak ba yeen wër ndax lool nak moy suñu sak nak waa moy suñu sak nak ci kër gi kon nak yalla leen fi yalla yagal te wéral leen lool defal leen dundé kiman go xamné dañ nan day melni comme li Seigne Sadio doon wax nan dana fi yag ba ngeen def ni yalla dama fatte kon yalla gëna fi yalla yagalé non yag ñew fi yag leen fi fekk Seigne Dane leen mi ngi sant mbolem dëkk yi wër Touba Naba ci taxaway bu rafet biñu taxaw def ko comme seen dëkk bis bi ñu def ko comme bis ci seen dëkk ñena jant googi amna fu mu tambulé waye amul fu mu yam ki taxam ngeen koy def nak amna fay yalla leen fayal bokkum dañ fekke wat bis bi ñu yag serigne bi nak neena liggeyam bi nga xamni moy dag belé bi alxamis bi ñu jëm defna bu délissé bi ñu jëm rek mi ngi sakku ci talib bi yépp nañ ko daan defé ñu defé ko nonu ñu defé ko nonu ay sart nak la wax ñu dag ko dajalé ko
lolu moy digal fu wayu dem rek nang ko yobale ko dendal nang ko wax ni santane seigne touba cissé bu baax bu mané talib bi fi tew yeb man na ni mom yobale na ñep way seigne nak bëral nako cyant bako santu mère dam faltam tew na mom bu tewal mère bi nak lima waxon daw fi rek bi waxé ni li bu gëné ci man dama ko yalla joxa ni wax fi taxaway bu rafet bimu taxawon ci dekk bi daw la xamone dana fi toga ndax fi mom bu fi way def cheikh ibrahim dana la fay man xamone na seigne bekk fi tek da xamne nak seigne bekk fi tek nako xam de da xamne cheikh ibrahim moko tek fi ndax daw fi lañ tok mu wax ni nangam yi nangam def nañ ko ci dekk bi ni gëreem ko seigne bi gëreem ko do la ko fi tek ko momi ne gëna gol gol waat bu baax ta xam ni ko fi tek wala mo len kaddi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def mbacke yaa ngi fi yag lool yaak sa magi ak sa rakki sun xol sedd na lool am na am bekk lool tam ndax man awma dudu serigne bi dima am lepp fi la am waxna ko doylo gi ma doylo fi tax ni doylo ko waaw ñewuma sama ben mag nak ñewuma sama ben rak dima am bekk fi la am mbacke jere jeuf